ak zikru mooy tudd yàlla moom daa bokk ci xeeti jaamu yàlla yi lislaam yi bokk yi ci gën a rëy nag boo demee ci suratul ahzab sunu borom da caa joxe ndigal ba mu ne yaa ayyuha alladina amanu zkuru llaha dikran kathira loolu sunu borom moom ndigal la ci jox jullit ñëpp boo demee suratu ali imran it am na ñu mu tagg ci bari zikar bam ne alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard topp laayee ba ca fastajaba lahum rabbuhum dafa lëkkale tudd yàlla ak texe bam ne wadkurullaha kathiran la'allakum tuflihun loolu sax da ngay dellu ci la ko jiitu mooy yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fasbutu wadkurullaha kathiran la'allakum tuflihun nga xam ne loolu ci biir xare ba lay wax yéen ñi gëm yàlla bu ngeen dajeek ak kuréel di xeex ak ñoom ci yoonu yàlla na ngeen dëgër ba noppi di tudd yàlla lu bare bari nga xam ne loolu ci biir xare ba la ko waxee teg ci la'allakum tuflihun ko kon da koo lëkkaleeg ak texe waaw tudd yàlla da koo lëkkaleeg ak texe sàggan ci tudd yàlla nag mu lëkkale ko ak perte ak texe di bam ne yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an dikrillah wa man yafal dalika fa ulaika humul xaasiruun ak laayab fadkuruni adkurkum loolu lu rëy rëy la suñ borom ne na ngeen may tudd ma leeni tudd waaw ma leeni tudd ci mbooloo moo xam ne moo gën fuuf mbooloo mi ngeen may tudd mooy mbooloo ma ci kaw ñëwaa ne it fa ida qadaytum manasikakum fadkurullaha ka dikrikum abaakum aw ashadda dikra ak wadkurullaha fi ayaamin maadudaat ak fadkurullaha fa ida qadaytum salata fadkurullaha qiyaman wa qu'udan ak wadkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifa waxaatit ne wa huwa alladi ja'ala al-layla wan-nahaara xilfatan liman araada an yadhakkara aw araada shukura maanaam dafa def moom yàlla guddeeg bëccëg ñu wutante ci koo xam ne bëgg naa tudd yàlla wala mu bëgg di ko sant ayatu dikr yi daa bari lool ci alquran am na ci laaya yoo xam ne day tëkkoo ci ñi nga xam dañoo sàggan ci tudd yàlla laa yëpp man azlamu mimman dukkira bi ayaati rabbihi fa arada anha ak laa yëpp man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka ak laa yëpp fa waylun lil qaasiyati qulubuhum min dikrillah ak laa yëpp wa idaa dukira allahu waxdahu isma'azzat qulubu alladina laa yuminuuna bil axira ak linaftinahum fii wa man yurid an dikri rabbih yaslukhu adaban saada ak laay bi nga xam day tëkkoo ci koo xam ne day tere tudd yàlla ci biir jàkk wa man azlamu mimman manaa masajid allahi an yudkara fiha ismuhu wa sa'a fi xarabiha kon laay yi moom daa bari lool ci tudd yàlla ci alxuraan da cee bari lool borom xam-xam bi sax dañuy wax ne am na ci ñuy wax ne su fekkoon sunu borom xaw naa woyofal dara ci tudd yàlla rek da koy woyofalal Zakariya ndax Zakariya ba mu ko diggee doom ja te da ko màndarga moom mooy nga toog yetti fan yoo xam ne doo wax da ngay junj rek ayatuka allaa tukallima annaasa salaasata ayaamin illa ramza teg ko ja wazkur rabbaka kathira ne ko teewul nag del tudd yàlla lu bare bare bil ashi wala ibkaarit la ca tegaat laa yëpp alladina amanu wa tatmainu qulubuhum bi dikrillah ala bi dikrillahi tatmainu alqulub bari min nañ ko ak wala dikrullahi akbar booboo ci gën a rëy
sëñ bi sax ñu ko indee ci Masalik ne taalibe bi lépp lu muy baril rek ci aw làmmiñam tudd yàlla gën loola ne ku ma ko laaj nag daanaan la tontu la mooy xoolal la jiitu wala tujaadilu ahlal kitaab te mu jublu loola wala zikrullahi akbar fekk nag wala zikrullahi akbar jooju moom mufassiru ne dañ ci wuute lool ci firi mi bu dee ahadis yi moom daa bari lool sax anti ne woon na maa amila aadamiyun amalan anjaa lahu min alxadaab min zikrillahi taala nee na daa waxoon ne moom ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam doomu aadama bi amul lu muy def lu ko gën a mën a musal ci mbugalum yàlla lu gën a rëy tudd yàlla lu muy def daal di te bëgg yàlla musal ko ci mbugalum yàlla tudd yàlla gën a rëy loola moo ko ca dàq musal nee woon na it ala uxbirukum bi xayri amalikum wa azkaha inda malikikum wa arfaiha fi darajatikum wa xayrin lakum min infaqi dahabi wal fidda wa min an talqaw aduwakum fa tadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum qaalu bala ya rasulillah qaala dikrullahi azza wa jalla ndax duma leen xibaar loo xam ne moo gën ci li ngeen di jëf moo gën ci li ngeen di def gën a sell fa yàlla gën a yëkkati ko daraja fa yàlla moo gën ci yéen it ngeen jël wurus ak xaalis di ko dundal ci yoon yàlla moo gën ci yéen it ngeen dajeeg seen i noonu di dóor seen i doq mooy di leen rey ñoom ñu dóor seen i doq mooy ngeen rayante rek ñu ne ko anka yonent bi wax ñu loolu xibaar ñu loolu mu ne zikrullahi azza wa jalla tudd yàlla. am na benn xadis boo xam ne yonent bi da ciy wax ne masalu lladi yadkuru rabbahu walladi laa yadkuru rabbahu masalul xayyi wal mayit ki gëm yàlla boole ci di tudd yàlla lu bari ak ki gëm yàlla nga xam ne ak ki gëm yàlla ba noppi sàggan ci tudd yàlla dañuy wute lool day mel ne kuy dund ak ki faatu jullit bi gëm yàlla boole ci ak tudd yàlla la misaale kuy dund jullit bi nga xam ne gëm na yàlla waaye daa sàggan ci tudd yàlla la misaale ku faatu dund ga nag lañ ci jublu mooy dund biir dund xol dund ruux waaye jubluñ ci dund yaram yi dund daa am ay xeet ba ci gën a suufe nag mooy dund yaram yi lekk ak naan ak yooyu suñ borom waxee walladina kafaru yatamatta'un wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am wan naaru maswan lahum Ibnu Abbas wax na it ne ash-shaytaanu jaasimun ala qalbi ibni aadama fa idaa saha wa ghafala waswasa wa idaa zakara allaha ta'ala xanasa seytaan day mel day boof ci xolub doomu aadama bi ñëw sukk fa ci xol ba bu doomu aadama bi sàggane ci tudd yàlla nag mu sonal ko lool ci jax-jaxi xelam ak di ko yàqal bu tuddee yàlla nag mu dellu daw wane ginnaaw kon xadiis yi dañoo bari lool yooyu ñu tudd yenn rek la ci daa am nag tudd yàlla làmmiñ ak tudd yàlla xol bi gën nag mooy nga boole yaar yëpp di ko tudd ci saw làmmiñ ba noppi teewlu ko sa xol dañoo wax ne nag yaar yooyu bu mënta nekk moom tudd yàlla làmmiñ moo gën a suufee ak donte am na daraja mooy ngay tudd yàlla ci saw làmmiñ noonu di yëngu rek te teewluwoo ci dara dañuy wax ne ak donte loolu am na tiyaaba waaye moo ci gën a suufee daraja moom tudd yàlla ci sa xol dong rek boo xam ne saw làmmiñ yëngatuwut moo gën a màgg tudd yàlla ci saw làmmiñ te sa xol teewluwu ko ñu xam bu baax ne it na tudd yàlla mbooloo moo gën tudd yàlla kenn loolu am na ay xadiis yu ci ñëw yu bari am na xadiis yoo xam ne sax jotoon nañ ko firi ca koor ga géewi tudd yàlla yi xadiis boobee ñu waxoon ne su borom di yebal ay malaaka yuy wër géewi tudd yàlla yi te waxoon ngëneel yi ci nekk waaye tamit wéet nag di ko defit lu baax a baax la ci seetal xol lool ak day wane ne jullit bi mi ngi wéttali ko yàlla boromam ak di déyanteeg moom ak di yëg jege gu suñu borom jege gum jege yàlla suñu borom nga xam ne bu toogee wéet day xisaab boppam bu gisee aw ñaawteef jéggalu ko yàlla bu gisee sikk jihaad ak boppam ci mucc ci sikk sa
noonu mooy xalaat gi nga xalaat ci xolam loolu teewlu googu tudd yàlla lañ koy jàppee. bokk na ay njariñam nag ci koo xam da koo saxoo da koy dàqal seytaane da koy notal seytaane. bokk na ci it ku koy def day gërëmloo yàlla day gërëmloo yàlla ba yàlla gërëm ko. day dindi njàqare ak tiis ci ab xol. day ñoddil ab xol cawarte ak mbégte. day dëgëral ab xol aku yaram day tax nit ki ñeme dëgëral aw yaramam mooy ku kàttan. day taxit xar kanamam leer ab xolam leer. da koy ñoddil wërsëg. da koy defal ak wegu ci xar kanamam ak na tax lool ci xar kanamam. da koy defalit ak fugulante ak yàlla mu dem ba nga xam ne day bàyyi xel yàlla lool ci ay mbiram mu dugg ci baabul ihsaan kon. da koy juralit ak dellu ci yàlla fu mu toll. da koy jural ak jege yàlla. da koy ubbil bunt bu mag ci buntu xam yàlla. da koy juralit ak leer ci àdduna ak leer ci bàmmeelam ak leer ca bis penc ba. dañoo wax ne dikkar mooy bopp mbir yi moo féete ci kaw. koo xam ne yàlla ubbil na ko buntu dikkar rek ubbil na ko buntu dugg ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala. dañoo wax ne ki gën a tedd ci mbindeef yi mooy koo xam ne aw làmmiñam day tooy ci tudd yàlla fa mu toll. maa ñi ragal yàlla ñi ci gën a tedd fa yàlla mooy ñi nga xam ne dañ caa boole seen làmmiñ fu mu toll muy tooy ci tudd yàlla. muhammadun fardun yafooxu tasniya wa faaxa jamal wal hadaaya muxniya